muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Sëriñ Tuubaa nee na xasiida ak muqaddamatul xidma ku ko jàng ba mu jeex jàpp na dese nga benn bàkkaar ñaaw njort sa digg ak sa borom mënu koo weesu wér na. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العبد وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما استتر فيه من المغفين. Sëriñ Tuubaa nee na ñiy dugg xalwa xanaa dañoo xamul xasiida ak muqaddamatu xidma xajul ci jenn aajo ju mu dal loolu yi ñuy wax pét lay def wér na. wa mawlaana muhammadin al-ajwad وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد كل أبيض وأسود.